mercredi laa ko mën a def mu ne ma mercredi mu ne ma def ko mardi rek ngir yàlla mën a ko déedéet mënu ma ko def mardi Kiné Ndiaye parce que sinon du jar te teg ci màggal bi jub si na ma ne ko nañ ko def rek mercredi mu ne ma non man moom mercredi moom dama war a dem ànd ak samay cousine Sali ma ne ko kon baax na ma ne garaaw si laa woo sama benn copine boo xam ne xaw nañ am tere maak moom ku ndaw ma ne xaaral ma woo ko peut-être sama ci biir laaj bi di ma dégg ma ne ko Kiné Ndiaye de nee na mënatul ñëw parce que day dem Sali est-ce que yow doo ñëw ñu defandoo shooting bi nga remplacer Kiné mu ne ma waa d'accord amul benn problème ma woo Fatou Ndiaye li lay wan ne Fatou Ndiaye maa ngi nekk ak moom xarit de waaye peut-être maa ngi dugal sama diggante maak moom xaalis parce que xam nga lu tax parce que maa ngi doo xalaat peut-être mu fayeeku ma ne ko allo Fatou Ndiaye mu ne ma ne ko jóge nga voyage yooyu yëpp ñu waxtaan kafoore yëpp ma ne ko Fatou Ndiaye mu ne ma ne ko jóge nga ma ne ko man de dama bëgg a génne collection Fatou Ndiaye ne ma dangaa bëgg a génne collection ma ne ko waaw ma ne ko waaye de damaa bëggoon man yow ak Kiné Ndiaye ak sama yeneen copine yi ñu solondoo ko ñaata laa lay fay rek mu saaga ma ne ma maa dañoo sikkante ay fayantu yow may ma sama jàmm waaye xoolal maa ngi ni daam fu ma nekk su ma quitté fii woo la ma ne ko amul benn problème léegi jour collection yi maa ngi yeewu ay 8h 9h léegi man appartement bi ma waroon a defee shooting xaritu ñagam yi mooy Bovan waaw ñoo fa nekk waaw léegi fekk wax bi moo ma waroon jox appartement bi man daal comme après mu xaw cee am ay wax yu xaw a sew tuuti mais du dara daal parce que waa ji dafa ne woon ñun la koy jox fekk jox na ko ñële ba pare comprendre nga parce que waa ji tamit xam naa dafa foogoon ne ñun duñu ñëwati comprendre nga yooyu noonu après ma woo ko ma ne ko yow moom sa baat bi changé na de mu ne ma man de sama bopp bi mooy xaw a métti barki Serigne Babacar Si ma ne ko est-ce que doo toog kon est-ce que ni nga mën a ñëw mu ne ma si damay ñëw kay ma ne ko kon baax na ma coupé sama téléphone ma jël sama oto dem ci sa beauty family xeet di defar sama bopp ma ci yàgg def toog naa fa toog ñoom ñëpp gisuma ci kenn te ñun dañoo ne woon dañuy defar suñu bopp léegi après ñëwul mu ñu toog Fatou Ndiaye si jëmi boppam jëkki saay wooma nee ma Binta mu ne ma ani Kiné Ndiaye déglu leen ma attentivement fi ma toog di defar sama bopp Fatou Ndiaye ma woon ne ma Binta mu ne ma ani Kiné Ndiaye ñëw na ma ne ko Kiné Ndiaye gisaguma ko fi man mii maa ko ma ne ko Kiné Ndiaye de gisaguma ko ci salon bi yéen a ngi dégg mu ne ma gisagoo ko fi ma ne ko déedéet mu ne ma kon baax na man de maa ngi nii di ñëw daam lu may àggali rek waaye maa ngi ñëw ma ne ko waa daa ko maa ngi lay xaar ñu ñëwaat Fatou Ndiaye message ma nee ma Binta mu ne ma maa ngi jéggalu de est-ce que shooting bi dinaa mën a ti ñëw damay ranger sama place ma ne ko d'accord moom bébé amul benn problème mu ne ma t'inquiète à tout à l'heure la ma Fatou Ndiaye binda t'inquiète à tout à l'heure ma ne ko d'accord moom bébé xam naa pour moom damay mer parce que dama ko bett parce que li ma ko tontu moo tax mu ne ma man ci sama ñàkk fayda mu ne moom man su ma paree shooting man naa ko wax ma ne ko amul benn problème ma ne ko su ma paree shooting dinaa la ko wax rek ma ne waa man Fatou Ndiaye war naa kaa woo shooting mu ne day ranger place am ma ne garaawul amul benn problème léegi Kiné Ndiaye dafa waroon ñëw defar si boppam Kiné Ndiaye mi ngi commencé woote depuis 17h ba 18h Kiné Ndiaye commencé di woote pour Amina Beauty Family defara ko périgam bi ci tet Amina ne ko déedéet boo bëggee defar lu rafet da ngay ñëw nga toog ma defaral la lu rafet Kiné Ndiaye di insister ci tet bi Kiné Ndiaye di insister ci tet bi ba mujj gi Amina ne ko non faaw nga ñëw rek après mu ne waa baax na man maa ngi ñëw ñu ne ko waa baax na léegi dafa bëggoon pour Amina bu ko defaralee ci tet bi man bu ma paree indil ko ci appartement bi nga xam ne foofu rek lay ñëw soloo ko léegi ñu ñëw ba 19h presque bay waaj a àgg 20h si laay soog a àgg man sama appartement bi ñoom gisuma leen muy Kiné di Fatou Ndiaye Kiné Ndiaye woowaat ma ne ma Binta mu ne ma da ngeen a commencé make-up ma ne ko non commencé gu ñu make-up de mu ne ma ma ne ko waaw mu ne ma envoyé ma seen localisation ma yónnee ko localisation bi ma ko yónnee localisation bi mu ñëw toog na lu yàgg ba sama maquilleuse ne ma yow ki nga yónnee localisation bi ba tey ñëwagul ma ne ko billaay ba tey da ñëwagul xam naa dafa jàpp Kiné de mu ngi noonu rek dafa doy waar Kiné Ndiaye ñëw ay 23h ci shooting bi fekk man maa ngi commencé bay waaj a pare sama maquillage Kiné Ndiaye dem seeti ji copain wam ba 1h du matin Kiné Ndiaye di soogu dugg waat ci appartement fekk ñu ñëpp may ko bu nañ bay def suñuy vidéo léegi bi Kiné Ndiaye toogee ma ne maquilleuse bi maquillé ko rek
après Kiné Ndiaye ñëw indi ambiance ñu kafoore yooyu noonu ñëpp après ñu toog mais lu mu bon avant muy ñëw ñun ñëpp toog nañ ñu ne kii benn côté moo tane parce que moom mi ngi def effort pour di ñëw mu ngi woote di def lépp Kiné Ndiaye wallahi azim lu mu bon moo tane Fatou Ndiaye ndax moom def na effort ñëw na dem na di ñëw même bu ne dafa feebarat yooyu noonu yëpp mais def na effort am yooyu noonu yëpp comprendre nga léegi moom mu ñëw pare toog may ko bu de ñu toog man maa ne si jëmi boppam si ñi ma doon solo ñëpp ma ne leen bu Fatou Ndiaye dugg see bay nuyoo fay leen ko mais bu leen kafante ak moom parce que loolu mënatuma koon supporter fekk Fatou Ndiaye sama benn nit moo ko woo conseil ko ne ko demalal Binta parce que Binta tey taxawu na la ñëwal na la yaa ngi dégg mu ñëw wax ko loolu Fatou Ndiaye ne ko waa li nga wax di dëgg la xaaral ma dem Fatou Ndiaye xam naa ñemew maa woo mu woo ki ñuy vidéo ne ko yónnee ma localisation kooku am kilifa ba bëgg a de ne ma Binta Fatou Ndiaye laajte na ma localisation kër gi rek ñun ñëpp ba ci man Binta Ndiir man nii ma ne Fatou Ndiaye du dugg ci biir kër gi ndax defu fi dara fekk 3 heures du matin mi ngi waaj a jot ma ne ko Fatou Ndiaye du fi dugg yaa ngi dégg mu ne du fi dugg ñëpp ne non du fi dugg après ñu toogaat ñu ne sax bu ñu ko nee du fi dugg tey jii mën na génnaat ci réseaux sociaux ne man maa ngi doon dem naa ba si shooting bi. mais ñoom nga ne boobu noonu ban heure la. boobu moom mi ngi laaj ci ay localisation wam 2 heures du matin mi ngi laaj ci localisation yi ay vers 2 heures du matin. yaa ngi dégg mu ngi yegsi ci biir kër gi 3 heures du matin. mu ngi yegsi ci kër gi 3 heures du matin Fatou Ndiaye ngi laaj ci localisation 2 heures du matin yegsi fi 3 heures du matin. ñu ñëw ñu toog après Fatou Ndiaye bu muy avant muy ñëw man Binta Ndi maa ne bu ñëwee bu kenn waxtaan ak moom na nuyoo bu mu pare nañ ci. ma ne tamit bu ñëwee xam leen loo leen di def xam leen loo leen di wax. Binta daf ma woo nee ma Kiné Ndiaye damay def collection ma ne ko collection mu ne ma waaw collection màggal ma ne ko loolu c'est bien yéex nga koo def parce que depuis lors genre du ma sax dugg si détail yooyu noonu mu ne ma ne ko kañ la mu ne ma mardi ma ne ko mardi ay yow def ko lundi mu ne ma mercredi ma ne ko mercredi def ko mardi parce que dama war a ànd ak sama cousine yi Sali te programme nañ ko ba pare te su ma ko fombee ànd ak yéen te genre xam nañ xaritoo yu dëgg day am ay jalousie à comprendre sama cousine dañ may tooñee yow temps yi dañ ñëw bàyyi Fatou nga jël bébé Binta nga jël affaire yooyu na comprendre loolu laa doon daw ma ne ko tii nga kaa def mardi mu ne ma xaaral ma xool mu coupé mu waa ma ne ma mercredi laa koy mujjee de jël naa keneen ma ne ko garaaw amul problème bàyyi ma wax sama cousine ñu dem man su ma ñëwee si shooting su ma shootingee ba pare man après dinaa dem dinaa jaar noonu dem Sali waa léegi ku la wax loolu ku bàyyi say cousine dem Sali te ngeen waroon ànd yéen ñëpp ñëw si shooting bi kooku yéenewu la kooku teg na la bët damay laajte Rox waaw déedéet noonu avant loolu dama feebar 2 jours sama biir bi di metti su ma gisee samay règles 2 jours dama koy tëdd du man damay nalaw parce que duma bëgg di def ay activité damay nalaw jour boobu saa yu ma tëbee ci ay nalaw woo ko Binta foo ne mu ne ma maa ngi ni yëre yi laay jëli bu ma demee bu demaat si bëti famille ma ne ko waa baax na ma tëddaat tëbaat ci ay nalaw woo ko foo ne mu ne maa ngi nii si bëti famille di defar sama bopp ma ne ko fàtte woon naa fa benn périg bi ma fa fàtte woon dama kii nu mu tuddati sax dama ko périg bu bees sax dama ko defar tey xëy bàyyi moo di jox ñu yeneen périg ñu koy defar ma fàtte foofu xam nga kon defar bu bees la waaw ma ne ko jëlal ma périg boobu nga entré ma ne ko jëlal ma périg boobu boo jëlee périg boobu nga indil ma ko ca appartement ba ñuy defee shooting te jël ma buntu bi yéen tamit nag ma ne ko nga indil ma périg bi ci appartement bi man mën naa defal sama bopp yaa ngi dégg mu ne ma non mënul nekk foog nga ñëw fii ma ne ko waa baax na kon maa ngi ñëw mu coupé ma nelawaat gis nga bi may tëj ci ay nelaw dama tëb rek sangu rek dem appartement ba yéen a ngi dégg ma tëb ci ay nelaw sangu bi may dem maa ngi jël sama
yéen a ngi may déggaat wala. waa ñu ngi lay dégg léegi ma tëb ci ay nelaw bi ma tëbee ci ay nelaw bu fekkee li ma leen di raconter nii am na lenn lu ma siy wax te amul sama papa fu mu tëdd yàlla bu mu kontaan si man. bàkki Seydina Mohamed billaahi wallaahi wa taala ma tëb ci ay nelaw bi ma tëbee ci ay nelaw dama sangu gis nga maquillage yi nekk sama salon yëpp laa jël parce que maa ngi naan su ma demee dinaa fekk ñoom ñëpp ñu maquillé wu ba commencé te boobaa gàcce dina ma rey dinaa lu sa wax ki maquilleuse bi maquillé ma xëcc sama maquillage yëpp yóbbu ma génne ne sama maam ma génne ne sama maam maa ngi dem shooting ma ne ma waa demal ak jàmm ma ne ko maa ngi dem te ñëw ma dem mais bi ma demee dama fekk Binta moo doon maquillé wu ñi si des commencé gu ñoon maquillé wu loolu tardé la damay laajte loolu du tardé foog naa bi may dem moom si boppam moo doon maquillé wu ñi si des kenn commencé wul maquillage bu bi may ñëw maa ngi yoroon ay plat duy def ay lekk ma naan ko ñamal ginaaru géwal la de ginaaru géwal la ñamal mi ngi ñam ba boobu nice normal sans problème baax na léegi ma tëb ci ay nelaw bi ma tëbee ci ay nelaw bu fekkee li ma leen di raconter nii am na lenn lu ma siy wax te amul sama papa fu mu tëdd yàlla bu mu kontaan si man. bàkki Seydina Mohamed billaahi wallaahi wa taala ma tëb ci ay nelaw bi ma tëbee ci ay nelaw dama sangu gis nga maquillage yi nekk sama salon yëpp laa jël parce que maa ngi naan su ma demee dinaa fekk ñoom ñëpp ñu maquillé wu ba commencé te boobaa gàcce dina ma rey dinaa lu sa wax ki maquilleuse bi maquillé ma xëcc sama maquillage yëpp yóbbu. ma génne ne sama maam ma génne ne sama maam maa ngi dem shooting ma ne ma waa demal ak jàmm ma ne ko maa ngi dem te ñëw ma dem mais bi ma demee dama fekk Binta moo doon maquillé wu ñi si des commencé gu ñoon maquillé wu loolu tardé la damay laajte loolu du tardé foog naa bi may dem moom si boppam moo doon maquillé wu ñi si des kenn commencé wul maquillage bu bi may ñëw maa ngi yoroon ay plat duy def ay lekk ma naan ko ñamal ginaaru géwal la de ginaaru géwal la ñamal mi ngi ñam ba boobu nice normal sans problème man ko comme que ñett ñi dañoo war a maquillé wu pare bi maa ngi am fu ma dem bu ma demee après ma ñëwaat yéen a ngi dee waaw bi ma demee bi ma ñëwee juste ñoom ñu ngi pare ñu ngi doogay pare maquillé wu ma ne day dagg Kiné bu fekkee ki lay woo mën na laa may ba nga pare yéen a ngi dee waaw ñu ngi dégg ma ñëw ma ne maquilleuse bi est-ce que doo ma maquillé mu ne ma d'accord mu ne ma non non ma foog ne yaay maquillé sa bopp ma ne ko non non maquillé ma rek garaawul ma toog mi ngi may maquillé mu maquillé ma ba pare est-ce que xam nga ni yére yi jot naa koo sol xam nga loolu Rox déedéet kay yére Bintaay sol naa ko bu orange sànq laa woo ku ñu vidéo ma ne ko lenn laa lay ñaan vidéo bi nga ma jël yónnee ma ko mu ne ma Bintaay supprimer na ko bi nga wàccee la ko supprimer yére yi sol naa ko bu vidéo am na vidéo boo xam ne sax maam mi ñoo si ñoo bokk si vidéo boobu man lépp lu may wax sama téléphone sànq dama jël preuve yi heure yi lépp dama ko doon capturer parce que man lu may wax dama bëgg mu leer du ma wax juste comme ça parce que damaa bëgg wax te tàmmuma di live donc su may live dama bëgg di wax lu normal maquilleuse bi maquillé ma ba pare après si la Fatou waree ñëw Fatou war a yéeg Binta mu ne ku ma ne waa yow diw yóbbul doo ma jëlee di Fatou mi ngi si suuf mu ne ma yii ma ne diw doo ma jëlee di Fatou mi ngi si suuf mu ne ma yii déedéet maquilleuse bi nee ma mais Kiné est-ce que doo wax a Binta ba pare balaa ngay dem jëli Fatou ma ne ko Binta kaay xool sama maquillage bi bëgg mu génn parce que bu ma ko woowee xam naa dina sib mu génn ma génnee ko ci biti ma ne ko Binta Fatou ñëw na ba fii li gën a rafet mooy nga bàyyi ko mu ñëw xëy na dafa jàppoon bàyyi na li muy def ñëw na lu gën a rafet mooy nga bàyyi Fatou mu dugg ñu wax ba mu nangu Fatou yéeg ñu mujjee ko jëli mu yéeg ma eggali sama maquillage ñu pare bi ma paree maquillage bi di sol yére bi mais Binta amul droit ma sol yére bi mu nekk di wax simmi leen bugguma sax jaar si saaga bi simmi leen yére yi
man dinaa solo samay collection sama bopp simileen yére mais tamit nag man Njaay laa sant man ñàkkuma fayda ñàkkuma fula ñàkkuma personnalité ba nit ay yéreem la moom moo jël xaalisam dépensé ay yére su ma nee simmi sama yére dama koy simmi ba mu neex mu ne simmi leen sama yére man dem di simmi yére Mamy Evans ñëw nee ma Kiné bul simmi ñëwal rek bul simmi xam naa lu ma la wax bul simmi ñëwal rek nga eggali shooting bi bul simmi ma ne ko d'accord am na problème ma solaat yére bi mu keppal ma mu sóoral ma dem vidéo mu vidéo man foosuma ma mu sóoral ma dem vidéo ma kii nu mu tuddati sax ma ne Mamy Evans ba mu ne ma ne ko maa ngi arrêté shooting bi mu ne ma lu tax Kiné continuer rek ma ne ko su ma continuer du poster vidéo yi et effectivement ni ma ko waxee noonu la demee na ba ma demee la supprimer vidéo bi ma fa def ma ne ko su ma solee yére bi Bébé Binta du poster vidéo bi te boobaa sama perte temps lay doon ma dem si mi yére bi jël samay bagage ñibbi si ñëw fekk mu bloqué ma fépp waaw man dama tooñ Binta dama bëgg laaj est-ce que man dama tooñ Binta tooñu ma ko tëb naa sama nelaw dem naa si shooting am def naa lu ma war a def na fa ay yëfam ñibbi naa sama kër jeex na tàkk loolu rek moo fa am su demee nag wax lu ko neex moom loolu moom la concerné loolu laa amoon lu may wax. ok. ñeneen ñi ma doon déggam de mais Kiné moo nekkoon sama wet mi ngi doon dégg ma ne ko maquillage ma dinaa la fay mu ne ma waxal ak Binta nag moom fi andi ma ne ko wol leen ma Binta ñëw ma ne ko Binta doo lan moo tax nga ne bi ma maquillage mu ne lu la fi andi ma ne ko sottin mu ne ma jaru ko jëlee say bagage nga dem dinaa solo sama bopp sama yére mën naa accepter lépp ba ma ñëw ba tey ñi ngi may manque de respect ci kanamu nit ñi ma koy moom ma ne naa jël samay bagage ma ñibbi ndax lépp lu fi mënti am maa ko fekk si mën naa fi def lu ma warul def après may toot bi sama kaw lay ñëwaat ma jug ñibbi damay génn di ñibbi ku ñuy wax Mamy fekk ma ci suuf woo ma avant muy wàcc na ma Fatou foo nekk man ko maa ngi ni di jël yango di ñibbi mu ne ma xaar ma wàcc mu ne ma yéegal ma ne ko non foofu mënu ma fa yéegal ndax su ma yéegaatee mën naa def lu mu bëggul def ndax dañ ma toroxal devant tout le monde bàyyi leen ma ñibbi rek maa ngi ñibbi mais bëgguma ñibbi à 100% bëgg naa ko solal ay yéreem bi moo tax bi Mamy ne ma xaar ma xaar ko ci suuf wàcc Mamy ne ma Fatou ma ne ko mu ne ma duma la fen man maa ni Binta boo ñëwee doo fi dugg mais dama sonn à chaque fois Fatou Ndiaye mooy problème bi Fatou moo def Fatou mooy capable bi te man yëguma tinuma dafa métti ci xol nañ waxante dëgg dem ba tey nit ñaa ngi may woo di ma harcelé di ma message naan ma yaay capable génn ci diggante xale yi. non. man su ma neexee ma ne amatuma vie sama vie yëpp a ngi ci réseau ay yaay fay say appartement di saaga sama yaay neexul te deful leen waxul leen. waa sonn dem ba tey dama ne woon sama tataay duma tontu mais dafa ëpp ça commencé à aller loin te man problème bi jàpp ma ne lii problème la du problème wala da ngeen ko def jusque pour créer mes problèmes wala lan la je sais pas lii du problème boo xamante ne war nga ko jàpp di dugal ci ay réseau naan ñi may jox amour duñ ma jox amour nit ñi di ma xas comme si que maay nit bi nga xam ne aw ma kóllëre damaa sonn nañ waxante dëgg ñi may suivre xam nañ li may daj man